asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 Coupe d'Afrique des Nations 2027 bi nga xam ne doon nañu laam-laamee biig ndax dina amam du am Patrice Motsepe bi nga xam ne mooy njiitu CAF dal dina ci yëkkati kàddu leeral xam la ne kaan boobu dara du ko téye am te sax duñu ko toxal benn minute dina am ci dëkk yi nga xam ne ci lañu ko waroon amale te it dana waxtu ci waxtu yi nga xam ne ci lañ ko waroon amale maanaam mooy juin juillet 2027 maanaam déwén muy loo xam ne benn yoon la fi am muy Coupe d'Afrique boo xam ne tëgg nañ ko ci waxtu joué ko ci waxtu te taxaluñu ko géej na am mu mel ni bii di ñëw bu ñu sukkande ko ci président bi nee na duñu ko toxal mukk te nag dina am ci at ma amit ca waxtu wa waaye amit ci réew yi nga xam ne ñoo koy dalal te mooy Ouganda Tanzanie ak Kenya bi nga xam ne ñoom ñett ñoo séddoo li nga xam ne voilà mooy dalal googule ki nga xam ne mooy Patrice Motsepe tey ji moo dal di leeral loolu de leneen loo xam ne yokk na ko ci it mooy ne li nga xam ne moo aju ci équipe ya cay dem ba nañuy xel dal di koy yokk jëlee ko ci 24 yóbbu ko ba ci 28 équipe maanaam kon ñaar fukki équipe ak juróom-ñett kon la ñu bëgg a def li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi voilà waaye nag dootul nekkati li nga xam ne mooy ñaar fukk ak ñeent loolu mooy yéenewu CAF xam naa ne loolu du ñàkk dina am ñu mu neex ndax suñu bàyyi xel Coupe d'Afrique des Nations bi dafa war a jógee ci li nga xam ne mooy par ñaari at dem ba ci par ñeenti at voilà xam naa dina tax kon yenn dëkk yu bari am chance su participer ndax am na ci dëkk yoo xam ne moom bu ñu yokkul li nga xam ne mooy équipe yi ngir ñu daal di bokk ci kaan bu ne ñu mën ci bokk wala ñu teg la ñaari kaan yu dëgër dina jafe lool moo tax it li nga xam ne mooy yéene bi mooy yóbbu ko ci 28 équipe waaye itam amal ko ci waxtu comme ni nga xam ne noonu la ko waxee gannaaw laam-laame bi doon xew diggante démb ak tey wax na it ci li nga xam ne moo aju ci Ligue des Nations bi nga xam ne xam ngeen ne war na commencer voilà ci at yi di ñëw par ñaari at lay doon te nag li nga xam ne mooy programme bi comme ni ñu ko waxee woon par zone lay doon waaw du nekk loo xam nag dañ koy tirage comme li nga xam ne moom ngeen di gisee éliminatoire nga war a nekk fii ci Afrique de l'Ouest war a jouer ku nekk Afrique centrale wala boog koo xam ne mu ngi fële ci Afrique du Nord du demee noonu par zone lay doon zone voilà kon da ngay gis ne kon maanaam ñi nga xam ne ñoo bokk gox daje par exemple comme ni ngeen ko xamee Sénégal ay Gambie Mali voilà jàpp ay Nigéria dëkk yi nga xam ne daal ñoo bokk benn boor boobaa ñooñu ñooy dajee seen biir comme ni ko Europe defee nga xam ne maanaam côté bu nekk ña fa féete ñooy dajee seen biir ko defee ji nga xam ne ñoo fa mën wala ka fa mën daal di génn feneen nit ka fa mën génn yëfi noonu lay doxee waaye par ñaari at lay doon muy li nga xam ne mooy Ligue des Nations boobu nga xam ne kon war nañu koo amal su ko defee CAN bi moom mooy nekk par 4 ans loolu nag mu ngi xew après CAN 2028 voilà maanaam gannaaw ñaari CAN yii di ñëw ci suñu kanam waaw man li ma jaaxal li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bii barki dee mooy njaay la ñu ko finalu Sénégal gagné ko fi mu ne nii ñi nga xam ne ñoo di fédération bi ñu ngi wër ci réew mi voilà di wane li nga xam ne mooy coupe bi nee nañu ngir dañuy feetu te nag suñu doom yenn ca Maroc ba tey jii bàyyaguñu leen te man li ma jaaxal mooy fédération bi yéen seetlu nga leen ñoom communiqué wuñ ci waxuñu sax lu ci jëm bañ ca jóge ba léegi ak li nga xam ne mooy jafe-jafe yi ñu jàpp ne ñu ngi koy dund ba sax ñuy xam le ne maanaam ñoom ngir ñu gis seen avocat sax problème la avocat bi leen war a layal sax mënuñu ko gis dañ leen xeeñ li nga xam ne mooy seen i droit te sax am na xibaar yi ma jot ñuy wax ne gone yi maanaam bokk ay mag lañu sax kilifa ñoo fa maanaam ñoom ñooñu nga xam ne ay doomu Sénégal la ñu bokk suñu waree woote ak seen mbokk yi sax naari dañ leen di yëndul di leen déglu maanaam bëgg il faut dañ leen di wax loo xam ne ñoom dinañ ko xam maanaam làkk français wala nga làkk arab ngir loolu nga xam ne ñu ngi koy wax dara du leen ci mu nekk lu doy waar te ba tey ji ñu waxee ak yéen ñu ngi foofu ñu tëj ca Maroc bàyyeeguñu leen ba sax li nga xam ne mooy seen avocat bi leen war a layal daanaka xamul ci seen i mbir lu bari lu doy waar fédération bi ne fii ne yaay dañuy tambaabalu di wane ay coupe donte ne coupe bi gagné nañ ko neex na ci ñun ñëpp waaye fii yaakaar naa ne Sénégal ñi ëpp ci réew mi seen xel yëpp mu nga ca Maroc ak suñu doom yooyu nga xam ne des nañ fa te ñoo doon doole li nga xam ne mooy équipe bi ne ñu ngi waxi beneen kaan te ñooñu ba tey ji ñib seeguñu fédération bi waxuñ ci communiqué wuñ ci waxuñ li ci jëm nag barki booy njaay lañu fi gis ñu def fi communiqué boo xam ne amul benn sens nit ñi wax nañ ci booba mooy bi fi El Hadji Diouf yëkkatee ay kàddu rek yoo xam ne voilà xëy na kàddu yi ay xalaatam la wala boog xëy na ñi ànd nañ ci ñi ànduñu ci waaye daal ñoom defoon nañu communiqué ci tàng bi communiqué ci loolu lay tamaan li ma jaaxal mooy yi ëpp solo ñu war leen ciy xaar dégg nga maam duñ leen ci dégg ndax ki nga xam ne mooy ñoom Pape Matar Sarr ñoom Krépin Diatta bi seen mbir xewee ba léegi fédération ba tey jii ñuy waxee ak yéen voilà maanaam defuñu ay communiqué ngir leeral lu jëm ci loolu te waxoon nañ ne dinañu ko leeral CAF seen diggante ñii di waa Maroc muy diggante Maroc ak Sénégal CAF àtte na ci ba génn ba mbir moomu ñu won ko ginnaaw fi mu ne dégguñu benn yoon boo xam ne fédération bi wax dana ñooñu seen bakkan mënoon na jaay des ñoom daal seen bopp maanaam daal ku wax lu jëm ci ñoom ñu génnee communiqué seetal seen bopp waaye daal lu jëm ci keneen wala benn membre wala ngay joueur wala boog ngay supporter boo amee benn jafe-jafe duñ ci wax loolu nekk na loo xam ne doy na waar te ñaaw na foofu ñaaw yem loolu nag dañ ko war a dénoncer kaan bi ñun ñëpp ñoo xeex ba mu ñëw waaye nag du ñëw ñu jël ko dégg nga am di wër réew mi mel ni ñoom képp ñoo ko liggéey waxuñu lu jëm ci wér-gu-yaram suñu joueurs yooyu nga xam ne dañ leen bëggoon a rey dañu xam ne seen bakkan xajoon na ci mu nekk loo xam ne du ay caaxaan ñu waroon jël mbir yi xeex ko jël ko amee xeex ko ba fu mu yem ba ñi di waa Maroc daal di war ci ñoom ñu teg leen ko ndax loola mënul wëy loolu mënuñ ko bàyyi loolu mu jàll comme ça
ñu ne déet waaye ñu jël suñuy doom téye leen foofu booba léegi tëj leen ci kaso yi waxuñ dara lu ci jëm lu yéeme la loo xam ne fan yi yëpp ñu bari voilà dañ ci bëgg di am ay leerlu ñu ne mënuñ ci am information parce que ñoom ñi nga xam ne ñoo leen fa yóbboon wala ñoo leen fa taxoon dem waxuñ lu jëm ci ñoom daanaka yenn tasmaar yi nga xam ne am nañu xarañte wala ñoo am ay ndaw yu leen fa teewal ñooy defi effort pour xam yëfi sax fan la toll ñoo lay informer mais fédération bi dara waxuñ ko ci lu ñaaw lu doy waar loo xam ne man moom ñaaw la naa ko xawma kenn taxawaay bi war daal amuñu ko leneen luñ ciy dolli muy ñuy sàkku ci nguur gi xëy na suñu baat demul fenn waaye dinañuy def wàll ngir ñu jéem a defi pexe ngir jàppale gone yooyu ba ñu mën a dellu si waat ñu jéem a defi pexe ngir jàppale doomu Sénégal yooyu ba ñu mën a dellu si waat même bu jaree sax ki nga xam ne mooy ministre bi jógee fi déplacé dem Maroc lijjanti ko da koy jar ndax naari fi mu ne seen i mbir dafay bëgg ëpp loxo il faut li nga xam ne mooy nguur gi dugal ci loxoom bañ mën a dellu si ndax bu ñu seetaanee marocain ba ñu def li ñu bëgg a def su boobaa dina nekk loo xam ne tiis bu métti lay doon ci ñun ñëpp bu ñu leen seetaan mukk ñu def li ñu bëgg a def te toog nag ku nekk nekk ci sa bopp du ko sottal ñi nga xam ne wax rek lañ mën nañ wax waaye ku am beneen pexe wala beneen doole boo mën a def billahi wa rasuli nag en tout cas mënuñ ci woon banañ wax comme fi mu ne ni ñu ngi wax waxi kaanu 2027 bi nga xam ne fileeg booba daanaka ci am at képp lay toll voilà léegi nag li nga xam ne mooy kan bi weesu suñuy mbir daanaka lépp leeragul ndax ñun moom feetu nañ ba noppi waaye ñële moom yaakaar naa ne booba ak léegi mitit la ñu nekk ñu ngi leen tëj ràpp xëñ leen seen i droit te foofu ñu dellu si nag ndax bu dul loolu beneen yoon bu fekkee gayndey jóg nañu ñoom it bu leen neexee bañ a jóg ndax bu fekkee ne boo demee dégg nga maam di leen yokk doole boo fa amee jafe-jafe la fay teyle ñibbisi loolu dafay métti lool moo tax il faut ñu wax ci waaw loolu moom dinañ ci ko ne di ci wax naa ne bari géej nañu dégg sax ñu àddu lu jëm ci loolu le waaye dat ñaari yoon ñuy jàpp li nga xam ne mooy xëy na bés bi ñu leen di bàyyi wala bés yi ñu leen war a atte di ko toxalati bu yàggee nit ñi dañ koy fàtte en tout cas xam leen ne ba léegi ñoom ñoo ngi foofu bëgguñu leneen lu mooy loolu dañuy wax ci biti réew Tottenham dañoo am coach bu bees ñu koy wax Igor Tudor xam ngeen ko ancien coach bu Olympique Marseille nekkoon na it fi nga xam ne mooy Juventus voilà moom nag jamono bii moo daal di jiite équipe di Tottenham ba saison bi jeex waaye coach nag la boo xam ne ci li des ci saison bi rek lañu ko sas ngir mu yeggali ko ndax ñi di wax Tottenham pare nañu ngir ut li nga xam ne mooy permanent coach koo xam ne moo war a jiite li nga xam ne mooy équipe bi ci at yi ñu dëkkmal ci kaw loolu nag am na ci ñoo xam ne seen tur feeñ na ci bokk na ci De Zerbi bi nga xam ne moom la ñu tànn dàq barki di mooy Njaay foofu la nga xam ne mooy ci Marseille ñi di wax Tottenham ñu ngi koy càmbar ak Mauricio Pochettino bi nga xam ne moom it yoroon na fi Tottenham ay at bari jaar ci loxoom jamono bi nga xam ne mooy jiite équipe boobu di Amérique voilà États-Unis d'Amérique mooy jiite seen équipe bi war leen yóbbu ci coupe du monde bi moom itam nee nañu bokk na ci ñi nga xam ne Tottenham ñu ngi càmbar seen i mbir ngir bu saison bi jeexee mu war a mën a jiite équipe voilà désert bi daal ak Pochettino ñoo ci gën a fes waaye Igor Tudor moom coach intérimaire képp la ngir fileeg saison bi di jeex mu yeggale li nga xam ne moo des ci saison bi kon Tottenham dal nañu officialise lu jëm ci loolu Rafinha mi nga xam ne dafa wuute woon match bi Barcelone doon football bi di nga dem Atlético Madrid te ñu wulli woon ko ca ñeent bal jamono bi Rafinha moom dellu si na muy joueur boo xam ne jàpp nañ ne moom mooy doolee Barça Rafinha bu manqué rek mu feeñ ci équipe Barcelone bi waaye nag ne nañu dellu si na ci entraînement yi te nag pare na ngir jouer ci match bi ñu war a am seen digganteeg Girona nga xam ne derby la diggante Barcelone ak seen dëkkandoo bi te ne Girona sax xëy na nekkatul ma woon waaye nag ba tey ji derby la rek lu ne mën na caa xew te comme dañoo jógee ci défaite il faut ñu dem ci li nga xam ne mooy victoire boo xam ne bu am solo lay doon voilà su ko defee confiance bi mën a dellu si waat kaw loola nag Rafinha mi entraîné na tey jile te nag pare na ngir bokk ci jongante googu bu dee Rafinha mu Real Madrid nag te mooy Mbappé mi nga xam ne moo leen boot moom itam dellu si na ci entraînement yi ndax moom dégg nga maam dafa wuute woon entraînement ci semaine bile ki nga xam ne mooy arbitre bi leen di tàggat nag daal annoncé ne Mbappé dellu si na ci full training te nag dégg nga maam disponible na ngir jouer ci match boobu nga xam ne war nañu ko am seen diggante ak Real Sociedad nag xam ngeen ne équipe la boo xam ne jamono bii dafa am doole fan yi la fi jàpp Atlético de Madrid Athletic Bilbao bii dëkkandoom bi nga xam ne fu ñuy jouer ab derby lay doon daal di koy dóor ñaari yoon ji jege wante benn bi ci championnat beneen bi mu dóor ko ci li nga xam ne mooy wàllum coupe joué fi contre Barcelone joué fi contre Atlético de Madrid ay équipe yu mag te yooyu yëpp da cee génn kenn mënulu ko ci tous Real Sociedad googule moo war jouer contre Real Madrid ñoom nag depuis ñu changé ab coach ba léegi maanaam dañoo nekk di doxee ak doole joo xam ne dafa jaaxal sax nit ñi maanaam fan lañ ko mën a jëlee Real Sociedad dafa dekkiwaat complètement di def ay match yu rëy moo war a jouer nag contre Real Madrid suba kaw loolu nga xam ne mooy Mbappé kon dina ca bokk bu ñu sukkandikoo ci ki leen di tàggat di Arbeloa Real Madrid googu la nag dañoo bëgg ki nga xam ne moo la ñuy wax Vitinha te nag caaxaanuñ ci yéti xibaar bi dal na ci ñëw waaye nag Fabrizio Romano dal na wax ne de Real Madrid mu ngi topp ki nga xam ne mooy Rafinha comme ni ko yeneen club di toppee waaye leen de leer na mooy maanaam mbir mi du yomb ci ñoom ndax kat ki nga xam ne mooy Vitinha dafa yor li nga xam ne mooy contrat boo xam ne du contrat bu gàtt maanaam nekkul ci fin contrat am dese na contrat bu gudd te nag salaire bu baax lay fayee ko foofu la ca Paris Saint-Germain kon xam ne ne du ay caaxaan ko fay jëlee te pare nag pare nañu ngir dégg maam pile li nga xam ne mooy seen projet around kooku nga xam ne moom la ñu wax Vitinha kon moom maanaam duñu ko dégg maam salax noonu comme ça jour la bu ñu fonk te pare nañu koy téye foofule moo tax ngir Real dal di ci jot dina jafe lool ci ñoom waaye daal ñu ngi ciy dégg maam gëstu ngir topp ko xool yan pexe la ñuy def ba jot ci moom muy militaire boo xam ne ku ne bëgg na ko am sëpp équipe jamono bi